waaw mbokk yi di ma sant abonné ba ma ñaan nga aw tàmpara si ngir yeneen vidéo yi di ñëw ama ko jot bu neexee yàlla incha allah bés ko ma xam lépp ñu dugal leen bokk si ñi ko ñëpp incha allah waaye tax ñu wàññi ñeent fukk ak juróom gis ku wàññi juróom coow li loolu c'est vrai. déet loolu kay moom ñeent fukk ak juróom te taxawal sax xam nga xoolal te yonent bi xanaa xamoo ne avant muy dellu si waat diggante juróom-benneel ba asamaaw ba ci suñu borom xam nga ñaata yoon la fa jaabante waat juróom-ñeenti yoon 9 fois parce que 45 boo ko maanaam boo ko moyee ci 50 léegi 9 fois 9 lay doon waaw léegi digget ndax day ñëw ci Moussa mu ne ko ana loolu sa borom jox mu ne ko julli mu ne ko ñaata mu ne ko juróom fukk mu ne ko sa xeet wi dañoo tàyyel attuñ loolu te moo ne wax na dëgg ndax juróom yi ñu jot am dong am na ñu ko dul matale te moo ne ñi dul matale julli juróom yooyu ñooy xas baay faal ah léegi jaawante na ko juróom-ñeenti yoon demal mu wàññiwaat demal mu wàññiwaat demal mu wàññiwaat juróom-ñeenti yoon ñu doog ko wàññil ba mu des te moo ne kat mënoon na koo gën a wàññi ndax yonent bi moo ne am naa kersay dellu ci yàlla rek waaye amaana bu delluwaatoon sax mu teggil ko lépp ba mu desee juróom moo ne ko am naa kersay delluwaat ci yàlla waaye bu delluwaatoon ma wàññi ko ah waaye yow wàññi googu nag wàññi googee ñuy wàññi nga nangoo ko ca xadratul ilaahi bañe ko fii ci ardu bii ñu nekk yow doo saytu sa xel mi te jéem a defar sa xol bi te yaatal ko ba mu yaatu nga def ci Cheikh Ibra Fall mi te noppaloo loolu gënta taaro moo tax dara de boo nekkee di waxi daa fekk ñi ngay waxal dañoo am yaqin mënoo ci ñoom ñaar dërëm mënoo ci ñoom ñaar dërëm ku ci sa baay moom àjjana nag ba sa maam tëjal damm caabi sànni ko ci géej ga ba xam danañ fa dugg te dañ ubbi benn bunt fekkee sa baay ko moom laa wala sa maam tëjal ñaari baat ñett nga ne da ngeen tàbbi sawara ñaari baat ñett nga ne sawara ngeen jëm taxawal nag sawara du ku fa dugg da nga lakk am nañu fay tàbbi te duñ lakk saytul loolu yow doo tey am na ñuy tàbbi sawara te duñ lakk adduna si kott am nañu fi du lakk ci sawara adduna wii rek laa la wax te dañuy dugal seen loxo ci sawara waaye duñ lakk xoolal xul naa yaa naaru kuuni bardan ba ko suñ borom di wax benn jëmm la ko doon wax muy Ibrahima waaye du benn boobu mi ngi koy joxoon ci jënn jëmm ak ci maqaamam ak képp ku amati maqaamam Ibrahima te dama ne la maqaamam Ibrahima moom mu amoon bañ seral sawara wi ci kawam maqaamam moom Ibrahima mii mëdd na ko gaayam yépp maqaama mi rek la ci maqaamam moom kott la ñàkk lakkee waaye du ci turam woowu yàlla tudd muy Ibrahima ndax da nga gis ku tudd Ibrahima te bu laalee sawara bi mu lakk ko kon du ci turu Ibrahima mi waaye ci maqaamam Ibrahima mi la ko sun borom musalee ci sawara te maqaamam moomu sun Ibrahima mi mëdd na ko gaayam ñëpp moo tax ma ne ku saytuwul yàlla ba jeex ca tàkk doo gis joxañ ba fu ko yàlla dàkk ab joxañ la rek ku xamul fu ko yàlla dàq da ngaa gumba te yaa ngi xoole dégg nga jërëjëf Seexul Xadiim kon nag sant nañ baax waaye daa am yeneen yu sew yu ci nekk dafa na jiitu na anbiyaaw yooyu julli ñaari rakka léegi nag loolu ci al israa la doxu suuf biñ taxañ waaye wal mi'raaj léegi ma ngay yéeg nag léegi yonent yooyu mu jiite woon julli 313 personnes yi
yonent yooyu dañoo wax ne yonent yooyu asamaaw suñu dem fekkaat na fa benn yonent moom mi war buraax nga xam ne buraax fu bët ba tegu mooy tànk ba ñooñee ci jan daaba lañ war ba jëkkaat ko ci asamaaw yi di nga présenté waa xadara booba ñu ngi koy firee jege gu nekk waaye jege xam nga seen ñaari jege yooyu nu mel ah mi ngi mel ni takk ndeer bu dellu ci jëmm du yokku dara ci jëmm ja waaye du fa wàññi dara it ba mu fa bàyyi ko waaye ba mu eggee ba egg foofu ci jege yàlla laa wax di dellu ci moom dañ ne ko xif yaa Muhammad taxawal kat yow yonent bi yàlla bi ndax inna rabbaka yusalli sa borom day julli ñetti julli nekkul noonu julli yàlla gam sàlloo ca xayru bariyati misaal maa di julli Bamba mooy leet ca xattu ya ñetti julli nekkul noonu mu egg yàlla doo ko jox julli nag waaye taxawal da ngaa yaakaar ne suñ juróomi waxtu yi la ko yàlla jox juróom fukki julli la ko yàlla jox juróom fukki julli la ko yàlla jox moom la ñu waroon di julli kan moo ko wàññiloo julli ah Musaa tu jaam Musaa ak yonent bi ku gën yonent bi lu tax mu wàññiloo ko dem ñu wàññi ko juróom fukk buñ ci wàññee bu desee juróom ñaata lañ ca wàññi ñeent fukk ak juróom te nit ñi ñoo dul saytu yàlla waaye am na ñoo xam ne ci mbindeef yi li ma la ko waxee sànq xas nañ ba dugg ci seen borom bakkaar xewtul ci ñoom kayfal fanaaw fillaahi fa kun kayfa mattasa fa xawluka laa san bun waaye noonu la nam doona ci seen i wax ni la doona ci seen i jëf mu ne am na ñooñ dem nañ ba jeex yàlla jeex goo xam ne seen i wax amutul bakkaar waaye noonu la seen i jëf demee toppatuñ leen leen dañ leen a baddil booyal leen te boo demee ci histoire nag nit ñi logique lañ xam ak loi waaye xamuñ sañ-sañ xamuñu may ñoo tële te tey boo demee rek te kan moo ne nit koo gis muy weddi gëm na loo xam ne nii tey gëm na loo xam ne nii xelam mënu ko àtte benn yoon te yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu rañaanee ak la xew ci rañaan bi lépp am na lu yéeme de bi mu rañaanee yonent bi laa la wax dama ne la xool leen nag ba xam lii may bëgg a nettali lu am la waaye ba xam lu sig na boobu bu la biree ne lu sigul bàyyil mbiri yàlla yi ngay takk ngir yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci rañaan Seydina Jibril la sun borom wax ne dama indil ma sama soppi ba dama koo invité yonent bi Seydina Jibril wal buraax fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam Makka ne ko sa borom moo la woolu mu téyel ko laabu buraax gi mu war bi mu waree bëtub al buraax dal ci baytul maqdis rek mu àgg fa ba mu eggee baytul maqdis dafa fekk ñetti téeméeru yonent ak fukk ak ñett 313 dafa fekk ci yonent yi jiite leen julli te moo ne boobu yonent baa ngi jëli julli gan julli la julli kon julli gan julli la fa doon julli te mi ngi jëli julli ci jiite na leen julli kon yow doo maandu boo waaw sallaaw joxooguñ ko julli sax te jiite na julli ci julli yooyee nag amoon lu jiitu ñuy sariyaal julli yi ci la Cheikh Ibra Fall doon jullee moo tax mu ne doom man musuma sëlmal ndax ñooñe musuñu sëlmal yaa ngi dégg loolu la gaa ñuy wax de léegi bi mu leen jiitee julli 313 waaye daa am kon léegi li la Sëñ Tuubaa jàngal mooy boo gisee Cheikh Ibra Fall di ñëw ak mbooloom te sa jiba dara niwu fa maandul nag ca deri Baay Faal ya
te kat ñoo gën a yomb a xas kat nag ñoo gën a yomb a xas te Sëñ Tuubaa day xam ne la ca nekk xam ne tooke ja nekk ci seeni der ba mandu la ci mbindéef yi ba mandu la ci mbindéef yi moo tax Cheikh Ibra Fall képp ku koy yedd Sëñ Tuubaa nga gëmul képp ku koy yedd Sëñ Tuubaa nga gëmul ndax xam nga lu tax yow la war ak la warul yaa ko gën a xam Sëñ Tuubaa yaa ko gën a xam da ngeen a war a julli ji da ngeen a war a woor loolu yaa ko gën a xam Sëñ Tuubaa yow mi koy kaas sa baay mënut a julli ci kopp ndox mënut a julli ci paanu ndox mënut a julli ci baajub ndox kon yow looy jaay Sëñ Tuubaa ak julli te lii ci kanamam la yow may kaas koor ga koor de amaana koor gu mag gi doo nga lay booleeg moom te amaana doo ko defee ne mu waree Sëñ Tuubaa mi dul jaar ci lekk nag ak naan moom ngay jaay ay dañoo war a woori